bul forcer action songale na ko daan na suuf doole. la ilaha illallah. Siteu bu Yaraax moo daan léegi ndeysaan. ndeysaan mi ngi noonu arbitre baa ngi leen di xool ba xam ni nañu nii ñu diggante BBC moo ñëwoon moom lañ jàkkaar loolu Dial Diop moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan yàlla Dial Diop ndeysaan mag la ci Fallou ak Zigiri moom Dial Diop waaw waaw ma ne ko Zigiri jour lamb ja fu ngeen toll ci mobilisation mu ne ma yàlla sax day ñëw yàlla sax day ñëw mi ngi noonu ah ni ñu xool ba xam yàlla dina ñëw wala yàlla di ñëw ah BBC ak Dial Diop arbitre bi sifflé na génn seen diggante deuxième combat de la soirée deuxième combat de la soirée moo nekk noonu ci biir géew bi attention BBC cokkaas na Dial Diop daw na jël ko dayoon na leen ñoom ñaar lan mooy xew caxabal ba mooy na lan mooy xew war na ko ndombo jugaat nañu Dial Diop ak BBC ñoom ñaar xale yaa ngay bëre ndeysaan xale yaa ngay bëre ñoom ñaar attention BBC fàqat na ko mu rëpp jugaat BBC sëpp na batu am ya jugaat na la ilaha illallah xale yaa ngay bëre ñaari xale yaa ngi noonu mbot na ko déclenché na ko mbot lan moo xew BBC lan moo xew waaw Dial Diop daan na ko ba teg épaule ndeysaan moo déclenché mbot